لك الآد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن يؤرقني حبك ليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يزين عليك صلاة الله ثم سلامه أتاك خديم قاصر وهو مؤمن عليك يا كنز البرايا نبينا. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu àddina wala képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu wala nga dañuy seetaan ci télé bi ci biir réew ak ci biti réew di wàccee kenn ku ci nekk wàcc waayam di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi nga xam ne moo waral kàddu yi bés boo xam ne yaakaar naa képp koo xam ne taalibe Baay nga rek bés bi dana la neex ndax sa bésab sëriñ la ñi di ko màggal ci Afrique nga xam ne moom la dëkk ndax bu yàggul rek lañ def gàmmu Tayba àddina yëpp ñëw ci te yàlla def ngénte li ñu ñëw tey di ko defee fii ci Nigeria te yàgg ko fee defee at bu njot nag wax dëgg yàlla am ñu ngi koy def ci ay barab yu fasanti ko ren yàlla def ñi tànnat beneen yoon fii nga xam ne moom mooy kanu ñu tànn fi nga xam ne moom mooy kanu tey di asimatul fayda kon ni mu ko waxee di capitali fayda bi wax dëgg yàlla am ñi ñëw tey di fi defaawaat beneen yoon gàmmam googu nga xam ne tey ñu ngi ko doon màggal bu yàggut fële ca judduwaayam fa nga xam ne fa la ko yàlla maye mu ganee fa àddina muy Tayba Ñaseen tey nag ñi ñëw di def ngénte li fii kon yaakaar naa loolu dëppoo na te it wax dëgg yàlla am nekk na loo xam ne képp ku ko dégg rek dana xam ne luñ war a mën a def la ndax ñëw na ziyaara si fii ñi nga xam ne ñoom ñoo waa dëkk bi di waa kanu wax dëgg yàlla am ñu teeru ko teral ko dalal ko wax dëgg yàlla am ba moom ci boppam yëg na loo xam ne ba muy génn di dellu barabam mu ngi wax ci xolam na maa ngi génn kanu di dem dellu sama barab waaye sama xol yëpp mu ngi fii ci kanu te ñi nga xam ne ñooy suma soppe ñooy sumay taalibe ci kanu fii lañ dëkk xarajtu fi kanu wa qalbi fi kanu wa limlaa wa ahbaabi fi kanu sa kanu génn na kanu xolam des nekk ci kanu loolu bu amee li ko waral rek xam ngeen ne ak taaliba gu dëggu la ak cofeel la goo xam ne gis na ko ci digganteem ak ñoom ba tax ne mu wax baat yu rëy yooyu ci ñoom te yàlla def ne foofu lañ ñëwaat tey di fi defee fi nga xam ne tey mooy ngénte li barab bii ñu ñëw nag wax dëgg yàlla moom ci boppam ñëw na fi ba tey kii nga xam ne mooy xalifaam di Seydi Ali ñëw na fi ki nga xam ne mooy xalifaam Seydi Alaaji Abdoulaye ñëw na fi Sëriñ Daam ñëw na fi Cheikh Ahmada Tijaani ñëw na fi Sëriñ Maahi mi fi nekk tey ñëw na fi te mën naa wax ne ñoom ñëpp àndandoor nañ benn yoon encore ñëw fi taxawal fi lu mel ni nga xam ne tey ñu ngi ko fi bëgg a taxawal kon loolu buñ ñëwaat tey di ko fi taxawaatal bu amee li muy tegtale rek mooy ne démb rek mooy tey te li nga xam ne moom la Baay wax ci dëkk bi loolu dafay fësal ne loolu rek mooy li fi nekk ba léegi démb lañ départ mën naa laa wax ne léegi lañ soog a dugg ci nekk depuis bañ déparé Kaolack ci ay 18 heures mën naa wax ne dañuy àgg si fii ci Nigeria ci Lagos yaakaar naa mu ngi nekk 6 heures te dañoo wàcc dem hôtel noppalu fa tuuti rek yaakaar naa weesuwut benn waxtu wala ñaar ñu dem ci beneen aéroport local jël beneen avion ñëw fi nga xam ne moom mooy kanu ci barab bi nga xam ne moom lañ war a gàmmoo wax dëgg yàlla am muy barab boo xam ne kon ni ma ko waxee barab bu màgg la ci taalibe Baay yëpp ndax li fi Baay wax te waxin woowu mel na ni ñoom ñëpp la ko waxal ndax dañuy wax ne ay nit buñ bokkee rootuwaay bokk naanuwaay rek mën nañoo bokk jëmuwaay mën nañoo bokk it maqaama boo xam ne yàlla mu ngi koy maye mu jëm ci taaliba yooyu ndax li nekk ci lim seedeel ñii rek mën naa wax ne moo nekk ci ñi nga xam ne mooy ñi ko bëgg
kon tey ñu ngi sant yàlla ci ñëw bi ñëw nañ tey ànd ak ki nga xam ne kenn la ci doomam yi muy Cheikh Mouhamadul Makki Ibrahim mu jiite délégation bi ànd ak ki nga xam ne it mooy rakkam Cheikh Abdourahim ànd ak ki nga xam ne it mooy Cheikh Sirajuddin waaye ànd ak it ki nga xam ne mooy Chérif Oumar ànd ak it dëgg-dëgg ay doomam yu jigéen Seyda Ndeye Aïda Seyda Oumamatu Seyda Habibatu ñoom ñëpp dëgg-dëgg ñëw nañ fekkee seen bési baay bii kon niñ ko daan fekkee waaye ànd ak it mbooloo mu am solo ñoom ñëpp ñu jógee Kaolack ñëw dëgg-dëgg di fi teew kon niñ fi daan teewee ci at yi ko jiitu lu ñuy ñaan rek mooy ci barke baram saaxibul fayda boobu nga xam ne barab bi def na fi ay karama yu bëree bëri wax dëgg yàlla am te it mënuñ koo fàtte te it mën naa wax ne barab bi rek jiitu sax ñi agsi ci bësam bi mën naa wax ne barab bi nangu ñaan la képp ku fi ñëw rek lépp loo fi ñaan yàlla mën na la ko defal rawatina mu tombeek bësam boo xam ne wax dëgg yàlla am àddina yëpp ñu ngi màng pour ñëw tey pour fekkee ko te yaakaar naa samedi bu jotee incha allahu bu ngeen ñu gisee ci studio ba yaakaar naa da ngeen xam ne li ma leen di wax yëpp dëgg la waaw te dawut na c'est la première fois ñu def ko def nañ ko defati ko te at muñ ko defee rek macha allah dafay gën a fees dafay gën a bëri nit tey ñu ngi koy màggal fu nekk waaye mën naa wax ne fu nekk fu ñu koy màggal rek mbooloo mi noonu la ñuy mel ndax maqaamaam moo toll noonu ci yàlla dëgg-dëgg doyam moo toll noonu ci yàlla tax na ñun ñu ngi sant yàlla ñun ñi nga xam ne yàlla baaxee nañu tey ñu ñëw fekkee at jotaay boobu beneen yoon rawatina ci barab bii nga xam ne it wax dëgg yàlla am ñu ngi ko fi taxaw di ko fi def. dëgg rek mooy li nga xam ne mooy li am solo ndax nit ki bu nekkee ci leneen lu dul dëgg it bu boobaa du ko jëriñ dara waaye bu nekkee ci dëgg bu boobaa dana ci jëriñu waaye du em ci jëriñu waaye dana ci jëriñe te dëgg rek mooy li nga xam ne mooy li am solo kon nag dana ñaax taalibe yi lépp loo xam ne nekk nañ ci rek na nekk dëgg ci ñoom buñ ci bëggee jëriñe buñ ci bëggee jëriñu wax dëgg yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla moo ñu ko jox te jox pim ñi ko jox it wax dëgg yàlla am taxut ñi xam moom mooy kan ba léegi te it wax dëgg yàlla am naa yaakaar ne ba léegi duñ ko xam moom mooy kan ndax Cheikh yani waxoon na ci moom ne mooy góor gi nga xam ne duñ ko xam fii ci àddina te ëllëg ci àllaaxira yi duñ ko xam laa yu'raf fi dunya wala fi alaaxira kon kooku dëgg-dëgg li gën ci moom rek mooy xuus ci ay mbiram rek wax dëgg yàlla am ba yàlla may la nga dajee ak moom te it moom ci boppam daan na wax ne nañ góorgóorlu gannaaw bi nga xamee ne bëgg nañ ko gëm nañ ko sopp nañ ko sellal digganteem ak moom wax dëgg yàlla am nañ ko liggéeyal nga xam ne loolu yëpp bu dajee ci fi nga xam ne fa la fay ga nekk rek bu boobaa danañ xam ne lii ñu nekk pertement nekku ci kon nag nañ xam ne liggéeyal baay wala karaama bi gën a rëy liggéeyal baay moom mooy xidma kon tey xidma boobu ci la ñuy jëriñoo xidma boobu tey ci la ñuy amee liñ bëgg xidma boobu tey ci la ñuy yokkee ko am na ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg yàlla mën naa wax ne lu bëri luñ am tey ci teraanga rek liggéeyal baay moo leen ko may kon nag tey li fi ñëw ci mbooloo kenn xamul nu mu toll te it wax dëgg yàlla mën naa wax ne billet yooyu yëpp ñi nga xam ne ñooy ñi fi dëkk ñoom ñoo ko dagg wax dëgg yàlla am yónnee ko Sénégal daa ngi dégg kër gu nekk dugal nañ fa billet pour ñu ñëw mën a fekkee bés bi loolu it xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim la parce que nekkul loo xam ne lu tuuti la te bañ ñëwee it amuñ ci billet yooyu rek dañoo jël kenn ku ci nekk wàccee nañ la ci hôtel dugal la ci néeg bu baax boo xam ne wax dëgg yàlla am boo ci duggee da nga ci yëg sa bopp yaa ngi dégg kon mën naa wax ne ñooñu ñu ngi jox Baay xàq bi nga xam ne moo war seen diggante ak moom ndax lii ñuy def yëpp mën naa wax ne defaluñ ko kenn Mawlana Cheikh Ibrahim rek lañ koy defal kon nag li ñuy wax ne alqurbu xijaabun jege goo xam ne kiiraay la ci ñàkk xam rek ci lay amee waaw waaye buñ xamee rek bu boobaa kiiraay googu yàlla mën nañu koo teggil kon nag damay ñaan ñu góorgóorlu te xam ne bàyyi ci boppam kon baat bi nga xam ne moom la wax ayna barhaamu wa ma barhaamu xataa fanaw fi xubbihi wahaamu baat boobu bu ngeen gisee mu wax ko am na benn jaar-jaar boo xam ne fa la jaaroon yaa ngi dégg ba kàddu yooyu mën a am ndax am na tertu boo xam ne ñu ngi ko doon tertu fii ci dëkk bii nga xam ne tey moom mooy Kano
ba muy ñëw yaakaar naa àddina ñëpp a génn dem aéroport ngir teeru ko ci ñëw bi nga xam ne mu ngi fiy ñëw ba mu ñëwee ba wàcc ci avion wàcceegut sax mais ci kaw buntu avion bi mu taxaw gis na ne fépp fu mu xool rek bopp doomu aadama lay gis mbir yi delloo ko ci boromam fi mu taxaw ma nga fa taxaw mënta bouger mënta wàcc mënta dem fenn waaye taxaw bi mu taxaw ci taxawul na lépp ba kii nga xam ne tey doomam di Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ne su ma bàyyi lañ ko tuddee wax dëgg yàlla mu nekkoon baayam nekkoon koo xam ne ku jege woon bàyyi la nekkoon wax dëgg yàlla porte parole wala mu nekkoon ki nga xam ne moom mooy ambassade am yaa ngi dégg jege woon ko lool doon ko dimbale di dimbalante ak moom ba yàlla def wax dëgg yàlla mu may ko doomam Seyda Aïcha muy Astou Sarr ñi gën koo xam ci Astou Sarr yaa ngi dégg ba yàlla def Tijaani mii tey nga xam ne moom lañ tuddee suma baay mu judd ci tey mooy ki nga xam ne tey moo amee mbootaay bi nga xam ne tey mooy dox fii yaa ngi dégg pour doxal li nga xam ne moom mooy mbiri gàmmu bi majmu al ahbab bii waaw ki nga xam ne mooy taahiru moo ko njëkkoon a yor ba mu génnee àddina mu ñëw ci loxo Tijaani mii kon loolu yëpp mu ngi firndeel ne ànd ak ku baax ak def lu baax rek mooy li am solo gannaaw boo xamee ne baayam boobu defal na baay lu baax ba yàlla jox ko doomam mu doom juddu ci mu tuddee ko suma baay yaa ngi dégg am ku ñëw taxawal di liggéeyal baay tey yaa ngi dégg mu génn àddina mu ñëw taxawal palaasam loolu bu amee li muy tegtale rek mooy liggéey bi nga xam ne baayam liggéeyoon na ko ak baay wax dëgg yàlla am loolu la ci yàlla wane li nga xam ne moom mooy ay firnde yaa ngi dégg ba tax na sant yàlla la ñuy def bu baax a baax a baax du ma dagg wax ji keroog ba bàyyi ñëwee ba wàcc ba loolu xew baayam boobu di ñu wax ko saani ëwal moom moo buur dem fekk bàyyi ca kaw avion bi buur na mbooloo mi buur ba fekk bàyyi ca kaw ba mu ñëwee jël loxoom bi teg ko ci loxo bàyyi nuyu ko sëgg waaw ba mu sëggee bàyyi na ko saani ma haza boobu lu mu ci jublu mooy lii maanaam lim gis ci ay nit ay doomu aadama mu ne ko saani lii lan la ma haza mu ne ko ñii de hada talaamizuka wa ahbaabuka ñii say taalibe lañ say soppe lañ ñoo ñëw teeru la tatagal la ci ñëw bi nga xam ne yaa ngi koy ñëw ci ñoom mu ne ko ci kan mu ne ko ci yow Barhama laka al aadu minni ya rasul fa innani uhibbuka hatta hina fi lqabri udfanu يؤرقني حبك ليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يزين عليك صلاة الله ثم سلامه أتاك خديم قاصر وهو مؤمن عليك يا كنز البرايا نبينا te ñi nga xam ne ñooy suma soppe ñooy sumay taalibe ci kanu fii lañ dëkk xarajtu fi kanu wa qalbi fi kanu wa limlaa wa ahbaabi fi kanu sa kanu génn na kanu xolam des nekk ci kanu loolu bu amee li ko waral rek xam ngeen ne ak taaliba gu dëggu la ak cofeel la goo xam ne gis na ko ci digganteem ak ñoom ba tax ne mu wax baat yu rëy yooyu ci ñoom te yàlla def ne foofu lañ ñëwaat tey di fi defee fi nga xam ne tey mooy ngénte li barab bii ñu ñëw nag wax dëgg yàlla moom ci boppam ñëw na fi ba tey kii nga xam ne mooy xalifaam di Seydi Ali ñëw na fi ki nga xam ne mooy xalifaam Seydi Alaaji Abdoulaye ñëw na fi Serigne Dame ñëw na fi Cheikh Ahmed Tidiane ñëw na fi Serigne Mahi mi fi nekk tey ñëw na fi te mën naa wax ne ñoom ñëpp àndandoor nañ benn yoon encore ñëw fi taxawal fi lu mel ni nga xam ne tey ñu ngi ko fi bëgg a taxawal kon loolu buñ ñëwaat tey di ko fi taxawaatal bu amee li muy tegtale rek mooy ne démb rek mooy tey te li nga xam ne moom la Baay wax ci dëkk bi loolu dafay fësal ne loolu rek mooy li fi nekk ba léegi démb lañ départ mën naa laa wax ne léegi lañ soog a dugg ci nekk depuis bañ déparé Kaolack ci ay 18 heures mën naa wax ne bañuy àgg si fii ci Nigeria ci Lagos yaakaar naa mu ngi nekk 6 heures te dañoo wàcc dem hôtel noppalu fa tuuti rek yaakaar naa weesuwut benn waxtu wala ñaar
ñu dem ci beneen aéroport local jël beneen avion ñëw fi nga xam ne moom mooy kanu ci barab bi nga xam ne moom lañ war a gàmmoo wax dëgg yàlla am muy barab boo xam ne kon ni ma ko waxee barab bu màgg la ci taalibe Baay yëpp ndax li fi Baay wax te waxin woowu mel na ni ñoom ñëpp la ko waxal ndax dañuy wax ne ay nit buñ bokkee rootuwaay bokk naanuwaay rek mën nañoo bokk jëmuwaay mën nañoo bokk it maqaama boo xam ne yàlla mu ngi koy maye mu jëm ci taaliba yooyu ndax li nekk ci lim seedeel ñii rek mën naa wax ne moo nekk ci ñi nga xam ne mooy ñi ko bëgg kon tey ñi ngi sant yàlla ci ñëw bi ñëw nañ tey ànd ak ki nga xam ne kenn la ci doomam yi muy Cheikh Mouhamadul Makki Ibrahim mu jiite délégation bi ànd ak ki nga xam ne it mooy rakkam Cheikh Abdourahim ànd ak ki nga xam ne it mooy Cheikh Sirajuddin waaye ànd ak it ki nga xam ne mooy Chérif Oumar ànd ak it dëgg-dëgg ay doomam yu jigéen Seyda Ndeye Aïda Seyda Oumamatu Seyda Habibatu ñoom ñëpp dëgg-dëgg ñëw nañ fekkee seen bési baay bii kon niñ ko daan fekkee waaye ànd ak it mbooloo mu am solo ñoom ñëpp ñu jógee Kaolack ñëw dëgg-dëgg di fi teew kon niñ fi daan teewee ci at yi ko jiitu lu ñuy ñaan rek mooy ci barke baram saaxibul fayda boobu nga xam ne barab bi def na fi ay karama yu bëree bëri wax dëgg yàlla am te it mënuñ ko fàtte te it mën naa wax ne barab bi rek jiitu sax ñi agsi ci bésam bi mën naa wax ne barab bi nangu ñaan la képp ku fi ñëw rek lépp loo fi ñaan yàlla mën na la ko defal rawatina mu tombeek bésam boo xam ne wax dëgg yàlla am àddina yëpp ñu ngi màng pour ñëw tey pour fekkee ko te yaakaar naa samedi bu jotee incha allahu bu ngeen ñu gisee ci studio ba yaakaar naa da ngeen xam ne li ma leen di wax yëpp dëgg la waaw te dawut na c'est la première fois ñu def ko def nañ ko defati ko te at muñ ko defee rek macha allah dafay gën a fees dafay gën a bëri nit tey ñu ngi koy màggal fu nekk waaye mën naa wax ne fu nekk fuñ koy màggal rek mbooloo mi noonu la ñuy mel ndax maqaamaam moo toll noonu ci yàlla dëgg-dëgg doyam moo toll noonu ci yàlla tax na ñun ñu ngi sant yàlla ñun ñi nga xam ne yàlla baaxee nañu tey ñu ñëw fekkeeat jotaay boobu beneen yoon rawatina ci barab bii nga xam ne it wax dëgg yàlla am ñu ngi ko fi taxaw di ko fi def. dëgg rek mooy li nga xam ne mooy li am solo ndax nit ki bu nekkee ci leneen lu dul dëgg it bu boobaa du ko jëriñ dara waaye bu nekkee ci dëgg bu boobaa dana ci jëriñu waaye du em ci jëriñu waaye dana ci jëriñe te dëgg rek mooy li nga xam ne mooy li am solo kon nag dana ñaax taalibe yi lépp loo xam ne nekk nañ ci rek na nekk dëgg ci ñoom buñ ci bëggee jëriñe buñ ci bëggee jëriñu wax dëgg yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla moo ñu ko jox te jox pim ñu ko jox it wax dëgg yàlla am taxut ñi xam moom mooy kan ba léegi te it wax dëgg yàlla am naa yaakaar ne ba léegi it duñ ko xam moom mooy kan ndax Cheikh yaa ni waxoon na ci moom ne mooy góor gi nga xam ne duñ ko xam fii ci àddina te ëllëg ci àllaaxira yi duñ ko xam laa yu'raf fi dunya wala fi aaxira kon kooku dëgg-dëgg li gën ci moom rek mooy xuus ci ay mbiram rek wax dëgg yàlla am ba yàlla may la nga dajee ak moom te it moom ci boppam daan na wax ne nañ góorgóorlu gannaaw bi nga xamee ne bëgg nañ ko gëm nañ ko sopp nañ ko sellal digganteem ak moom wax dëgg yàlla am nañ ko liggéeyal nga xam ne loolu yëpp bu dajee ci fi nga xam ne fa la fay ga nekk rek bu boobaa danañ xam ne lii ñu nekk pertement nekku ci kon nag nañ xam ne liggéeyal baay wala karaama bi gën a rëy liggéeyal baay moom mooy xidma kon tey xidma boobu ci la ñuy jëriñoo xidma boobu tey ci la ñuy amee liñ bëgg xidma boobu tey ci la ñuy yokkee ko am na ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg yàlla mën naa wax ne lu bëri luñ am tey ci teraanga rek liggéeyal baay moo leen ko may kon nag tey li fi ñëw ci mbooloo kenn xamul nu mu toll te it wax dëgg yàlla mën naa wax ne billet yooyu yëpp ñi nga xam ne ñooy ñi fi dëkk ñoom ñoo ko dagg wax dëgg yàlla am yónnee ko Sénégal daa ngi dégg kër gu nekk dugal nañ fa billet pour ñu ñëw mën a fekkee bés bi loolu it xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim la parce que nekkul loo xam ne lu tuuti la te bañ ñëwee it amuñ ci billet yooyu rek dañoo jël kenn ku ci nekk wàccee nañ la ci hôtel dugal la ci néeg bu baax boo xam ne wax dëgg yàlla am boo ci duggee da nga ci yëg sa bopp yaa ngi dégg kon mën naa wax ne ñooñu ñu ngi jox Baay xàq bi nga xam ne moo war seen diggante ak moom ndax lii ñuy def yëpp mën naa wax ne defaluñ ko kenn Mawlana Cheikh Ibrahim rek lañ koy defal kon nag
li ñuy wax ne alqurbu xijaabun jege goo xam ne kiiraay la ci ñàkk xam rek ci lay amee waaw waaye buñ xamee rek bu boobaa kiiraay googu yàlla mën nañu ko teggil kon nag damay ñaan ñu góorgóorlu te xam ne bàyyi ci boppam kon baat bi nga xam ne moom la wax ayna barhaamu wa ma barhaamu xataa fanaw fi xubbihi wahaamu baat boobu bu ngeen gisee mu wax ko am na benn jaar-jaar boo xam ne fa la jaaroon yaa ngi dégg ba kàddu yooyu mën a am ndax am na tertu boo xam ne ñu ngi ko doon tertu fii ci dëkk bii nga xam ne tey moom mooy Kano ba muy ñëw yaakaar naa àddina ñëpp a génn dem aéroport ngir teeru ko ci ñëw bi nga xam ne mu fii ñëw ba mu ñëwee ba wàcc ci avion wàcceegut sax mais ci kaw buntu avion bi mu taxaw gis na ne fépp fu mu xool rek bopp doomu aadama lay gis mbir yi delloo ko ci boromam fi mu taxaw ma nga fa taxaw mënta bouger mënta wàcc mënta dem fenn waaye taxaw bi mu taxaw ci taxawul na lépp ba kii nga xam ne tey doomam di Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ne su ma bàyyi lañ ko tuddee wax dëgg yàlla mu nekkoon baayam nekkoon koo xam ne ku jege woon bàyyi la nekkoon wax dëgg yàlla porte-parole wala mu nekkoon ki nga xam ne moom mooy ambassade am yaa ngi dégg jege woon ko lool doon ko dimbale di dimbalante ak moom ba yàlla def wax dëgg yàlla mu may ko doomam Seyda Aïcha muy Astou Sarr ñu gën koo xam ci Astou Sarr yaa ngi dégg ba yàlla def Tijaani mii tey nga xam ne moom lañ tuddee suma baay mu judd ci tey mooy ki nga xam ne tey moo amee mbootaay bi nga xam ne tey mooy dox fii yaa ngi dégg pour doxal li nga xam ne moom mooy mbiri gàmmu bi majmu al ahbab bii waaw ki nga xam ne mooy taahiru moo ko njëkkoon a yor ba mu génnee àddina mu ñëw ci loxo Tijaani mii kon loolu yëpp mu ngi firndeel ne ànd ak ku baax ak def lu baax rek mooy li am solo gannaaw boo xamee ne baayam boobu defal na baay lu baax ba yàlla jox ko doomam mu doom juddu ci mu tuddee ko suma baay yaa ngi dégg am ku ñëw taxawal di liggéeyal baay tey yaa ngi dégg mu génn àddina mu ñëw taxawal palaasam loolu bu amee li muy tegtale rek mooy liggéey bi nga xam ne baayam liggéeyoon na ko ak baay wax dëgg yàlla am loolu la ci yàlla wane li nga xam ne moom mooy ay firnde yaa ngi dégg ba tax na sant yàlla la ñuy def bu baax a baax a baax du ma dagg wax ji keroog ba bàyyi ñëwee ba wàcc ba loolu xew baayam boobu ji ñu wax ko saani ëwal moom moo buur dem fekk bàyyi ca kaw avion bi buur na mbooloo mi buur ba fekk bàyyi ca kaw ba mu ñëwee jël loxoom bi teg ko ci loxo bàyyi nuyu ko sëgg waaw ba mu sëggee bàyyi na ko saani ma haza boobu lu mu ci jublu mooy lii maanaam lim gis ci ay nit ay doomu aadama mu ne ko saani lii lan la ma haza mu ne ko ñii de hada talaamizuka wa ahbaabuka ñii say taalibe lañ say soppe lañ ñoo ñëw teeru la tatagal la ci ñëw bi nga xam ne yaa ngi koy ñëw ci ñoom mu ne ko ci kan mu ne ko ci yow Barhama laka al aadu minni ya rasul fa innani uhibbuka hatta hina fi lqabri udfanu يؤرقني حبك ليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يزين عليك صلاة الله ثم سلامه أتاك خديم قاصر وهو مؤمن عليك يا كنز البرايا نبينا